Actualité sur FinTV Sénégal. Politique, people, éducation, sport, culture, art. Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur FinTV Sénégal. Salam alaikum, mbokou sin, mbokou fatik. Yen mi safo di deglu Sin TV. Ñu ngi fi tay ci aljine bi moko ñaar fukki fan ci wéru août ci atum 2018 di ñaari fan dess ngir ñu soobu ci li nga xamanté mo jëm ci fétum tabaski mairie ville bu Fatick comme nim ko baxo di koy défé at bu jot taxaw fi ci mairie bi dajalé fi askar wi yépp ngir jappalénté képp ku nekk ci diwanu Fatick wala ci commune bu Fatick nga mëna am tabaski bu muccu ayib bu ko défé rek dañuy doxantu touti dem séti ño xamanténé téw nañ fi ci mairie ville bu Fatick ngir jot ndimbal bi nga xamantene mom la monsieur le maire Matarba fassiyene jox askanu Fatick Ousmane Dour fi nga nek ci mairie ville bu Fatick wa mairie di jappelé askanu Fatick ngir ku nek mëna am tabaski bu muccu ayib ci ap ndimbal bo xamantene fi la joggé ci conseil municipal bu Fatick ñu and ci ki nga xamantene moy Matarba di maire de la commune de Fatick yow naka nga gissé li nga xamantene mo fi xew tay wa man Ousmane Dour bama gissé li sumay ram dafa daw parce que tay bima xeyse giss population Fatick yépp tok di xaar maire de la commune de Fatick monsieur Matarba li may woné né ndomo tank li lay jëriñ moy li nga am nga ñëw bokk ak say njabot li nga am nga ñëw bokk ak population bi li moy tax Macky Sall am dam parce que Matar dafa nek nit ko xamé social yalla da ko ko dimbalé mu nek ci biir xolam mu sax ak mom muy dund lolu motax Matar wa Fatick yëpp ñoko wara gëreum parce que tay ñu fi joxé ci ay ndomo tank kete xamul numu tollu ñëpp dañu wara dugg ci biir dëkk bi jappalé dëkk bi lolu moy dëgg mais tay Matar tay def na rolam def na liko war liko war moy mu joge Dakar bay leppam ñew tok fi Fatick ci mairie bi genné lu bu am jox ko doomu adama yi té ci loolu la matarba nak ñong koy sante ñong koy gëreum matar nak ñun mu amuñ fayam mo ngi dox social mo ngi jënd ay xar du ko jox newtu doole yi imam yi jappalé na leen té loolu lañu doyé maire doyé wuñ ko da duñ ko yey duñ ko lek mais liñ koy doyé moy su jafé jafé amé su mbékté amé nga ñew taxaw sa askat wone né yow né a Fatick nga leader yep nak suñu gisé li nak war nañ ko xamné Fatick ñok bok Macky Sall suñ koy jappalé li rek motax ñukay jappalé su bëss taxawé nga ñew taxawulén kon jëng sen TV ñong leen ni gërëm du leen sante sen ligéy rafet na né kay défé ni la présidente des femmes conseillères de la commune de Fatick ñu gën ka miné ci touru Adja Binta Seck soxna ci téw nga fi ci mairie ville bu Fatick gis nañ fi li nga xamantene yeen ak monsieur le maire Matarba yeen ak koy fessel ci biir dëkk bi ngir ñepp ñi nga xamantene bëgg nañu fétu ci li nga xamantene moy fétu tabaski ñu fétu ci ay anam yo xamantene moy gën tok croiser les bras légui yow en tant que première présidente des femmes conseillères de Fatick noko gisé wol xana contane rek ak sante yalla ndax sante yalla dafa wax ci nit ndax li ma gis ni musufé am maire bu ñew japp jël population dugg mu len jox luñ jël tabaski ah su dé am dé dañ ko def justement kenn duko xam ba ci légui mom nebutul té nak alalam lay jël ndax budget maire bi munta kaddu li mom moy jël ci posam ñew jox ay askan mi wasan Fatick Matarba xaj diko bolé kenn Matarba ku febar ku am de taxaw na ci vraiment su ñepp doon def ni ñu boole ñepp seen doole def ko ben som joxo population bi kenn du mer amul mom amul kum andal amul PS amul PDS amul kenen amul ki nit ni ki la am nit ki ñom ñepp daal dina coiffé di jox ñepp ma sha Allah yalla ko yalla jappalé at mu nek ci mandat sama premier mandat def na ko bam jeex li amul fon sama deuxième mandat man ko dudu gis président fi nekkoo da daan jappalé nak wante ci tutural ko doon defé kan xamut wante matar ba nebuul titul daout mu ngi jenn population fa dañu jappale lan ko yalla jappale muy maktar ba contante ci nak bay bëgga dé waaw di ñaan nak bala rendi dewen yalla nañ fi indi lo ëppali di ñaan am sala maire bala rendi dewen nak yalla nañ fi indi lo ëppali ne ko contane nañ dal contane nañ bëgg bëgg contane nañ dañ ko won jubilay mina setan la jim ñu ngi sante yalla di sante suñu ñaani waju di sante yeen ñi nga xamantene tay li baax li nga xamantene maire de Fatick ministre sport ñëwati na di def maninam ngeen ñëw di ko teewale pour askan bi ñi xamul mëna xam parce que yaakaar naa ne monsieur le maire bu muy dugg si fii tey sa yaram dafay daw
té mère moko xamantene vraiment nit nit ñi la parce que bu tabaski joté bala muy xalat fen bala muy waxal ken fatigue lay wax parce que fatigue bi la am ministre matar ba bu mu né cëpp yexi dafa né avant tout djégo ñi nga xamantene ñu ngi ci souf ni taxaw damay développer ben 3 millions jox ko ñi nga xamantene ñu ngi ci souf pour ñu mëna sédo paré man mi nga xamantene man may jigenam jël na 6 millions jox mako pour ma sédalé ko jigéni Fatick té paré wul na damay jël samay charge de mission ñi nga xamantene war nañ am ay xaar jox na len xaar jeune dame ministre jox na len jeune fille ministre jox na len enveloppe parce que doomu adama bi amna yo xamantene mën na am maté wul mais aussi tam jaru ngay def di wax yenni parce que ñam ko def ñam jox buñu paré dinañ wacc té bu ngeen len lajé dinañ len wax né ministre matar ba joxna def na li niñ koy ñaanal yalla moy kané vraiment ñun tay ji dañuy sante yalla bi nga xamantene président Macky Sall bayil nañu ko xamantene tay ci maire bi suñu soxla moy soxlam suñu soxlam suñu ité moy itém parce que li muy def ni bu mu xam fa muy yem amna ño xamantene tay ben ñaari jooné sax bo len ko mayé sante nañ ci yalla sante nañ la ko parce que amul nit ki nak li nga amul mom mu am ko ci alalam ak joxe ni metté diko génné ci joxe muy saf ci xolam mu koy jox doomu adamay té duné on duné a kon koku duñ ñaanal ya duñ ko ñaanal luddul ñaanal ko yalla yalla yokko yokal ko président Macky Sall mi nga xamene moko wolu tay ba denk ko ministre sport mu teye ko mais moko wolu won tam jël maire honoré bi nga xamantene bi mi dem mom la waxone kay togal ma fi bi mi dem man conseil municipal la won comme matar ba mata ba nekutun sax adjoint mais tay ji gis nga li yalla togal dafa jog mu outu ko tok may wax ne askan bi ken momu len parce que ko falou askan bi mo la fal kon bo demé ba lu tonné tabaski jot tay nek taxaway Arafat khalatul fen ludul khalat Fatick néna len nak ken du mom man conseil municipal la won ci Macky Sall mais limay def ci conseil bi wax deug yalla ken du mom peut-être nak président Macky Sall xagné moment bobu mu ko am bimu ko yoré bu ko amone dina ko def mais ken du mom lu way man nak bu may sédé sax dañ nan parce que limako djégé la waye man ken xama xam xamné man wéruma ci mbagg ken mais ti deug rek la andé ak ministre matar ba mu nek ko xamantene jambaari fakk teud la parce que li mu def ni tok bañ né suba la mu ñew afranté lepp am bugul ken mel lolu gor rek moko mun donc yal nako yalla mi nga xamné kum taxawu té kumu jappalé nga dem yal nako suñu borom jappalé waw di sante wa Fatick di sante suñu mbokk yépp mbokk julit ñi ak ñi gëm lenen tabaski di djégé ci comme niñu baxo diko def président Macky Sall don ko def ñun tamit ñu di ci ñu diko wéyel moy bu tabaski djé joté mairie Fatick ci limu am muy fonds de dotation yi nga xamanteni dañ ci jël une partie ñu djéñé ko ñi nga xamanteni dañu néw doolé lolu commission sociale nga xamné Oumy Gueye moko jité ak mairie Fatick waxtan nañu ak ñi nga xamanteni ñoy service yi topato ñi nga xamne dañu néw doolé muy action sociale lolou def nañ ko ci fukki fan yi passé ñoñu dem nañ trésor té laal nañ lu ëpp juroomi téméré nit ño xamantene dem nañ ba ci trésor yobbu seen bond de caisse ñu fay leen lolou ça n'a rien à voir ak man mi nga am doomu Fatick la def samay pexé dem banque niñ koy défé parce que bu tabaski di jëgé ci nit ñi dañuy am ci yaakaar li la yalla denk ak na nga mëna dem ci ay banque lijeenti xaaliss pour ñew bokk ko ak ñom lolo waral nit ñi am yaakar ñew fekke ko té lolu jaral nañ ko motax ñu diko def parce xam nañu né politique lañuy def mais doomu Fatick lañ tay xamoku bokk ci matar ba ku bokk opposition ku bokk ci benen leader ñun mëno leena xamé dañu am yaakar ñew rek li ñu am ñu bokk ko ak ñom té depuis 2012 ñu koy def té reccu wuñu ko parce xam nañu né ñu ngi jël doomu adama bu nekk ci jafé jafé peut-être mënuñu régler leppam waye lang koy jox mu téy ko warna mën nako compléter défense am wala mu jëndal ci domam ay dal wala mu jëndal ko ay yéré lolu bokku na ci li nga xamanteni moy mbékté mi ñu am motax fi nga ñu fekk ak cionu bi waye dinañ mëna muñ cionu bi parce que bo xolé ni ñu toggé surtout jigen ni am ci ñom yërmandé am ci nomit ciofel mom motax tay ñu talal leen seen loxo ak li ñu am lolu ñu ngi ci gëreum responsable politique yi nga xamanteni ñom lañu andal yépp di liggéey té duñu yëm ci ñom rek parce que jeune dame yek jeune fille yek garçon yek ñi nga xamanteni levier politique la té ñu yëngatu chaque jour nek fi Fatick té yobbu luñ leen dara parce que ñom ñoo yor politique ñun ay leader lañ certes mais buñu soxla mobilisation dañuy wo présidente ben wala ñu wo responsable politique ben nit ñi ñoo ñoñu dañ leen wara jappalé waxu ñu defal leen lepp waye mënuñu ko sax faf
waye lepp li ñu am dinañ ko bokk ak ñom lolo waral bes bi waaw xam nga nak lolu kenn mënu ko juger parce que man bokuma ci doomu adama yi juger nit parce que nit ku ne ak limu xam ak limu mën man di nga gis sax nit ci poste bu mag nga fogg ne yor na mën nako te fek ay pexem yego du mën li nga xamantene kenen mën nako li am solo moy doomu Fatick bu am yeg yeg bi te mën ko def rek nako def amna ño xamantene ñu ngi koy def peut-être ci benen format mais man du tax ma xarab len mais japp na ne dal kep ku bëgg jappelé sa askan su bes joté la nga mën mu neew mu bari bo ci taxawé dana dimbalé askan wi té képp doomu Fatick buñ dimbalé melni man lañ dimbalé en tant que maire de Fatick parce que ñima woté lak ñima woté lu lepp tay may maire Fatick képp ko am jafé jafé dina taxaw ci wax sawet képp ku am banéx dina taxaw sawet ak lama mën mu neew mu bari kon li am solo moy man limay def xamna né amna ndëriñ ci askan wi amna ndëriñ ci man parce que yalla du fay wax bay jëf yalla yi bo defé lu bax dana la ci sant dana la ci gëreum dana la ci may tiyaba lolou lañ ci djublu e di ñaanal wa Fatick yépp fétu jamm yalla may len ndam ci tabaski bi té yalla yokkuñu té nak may ñu jall premier tour ci fi ñu jëm parce que mënuñ koy baña ñaan e Macky Sall ligéy na ci réew mi lo xamanténi normalement dafa wara jall premier tour té du am benn jafé jafé té xéx bobu Fatick mo ci wara jitu motax ma ngi profito ci antenne bi pour ñaan doomu Fatick yépp ñu joxante loxo té baña top naxé kat yi parce que ñu bëré ngi naan ay candidat lañ gëmu ñu né candidat lañ parce que mënu ñoo jall sax ci parrainage tay ñu ngi ci plus de 40 partis yo xamantene dañu 40 candidatures déclarées so amulon parrainage fuñu jëm Macky Sall le président de la République est un visionnaire parce que bu ko néwulon tay 1000 candidats déclarés nañ ko tay ñu ngi ci 40 té ñu bari dañu déclarer pour déclarer xamnañ né duñu dem fenn fi nak ci Fatick amnañ fi mbeur mo xamantene bu lajew luy jëngu du jëngu parce que fi ci Darou Salam bi nga xamné fa la bok équipe bofa tudon jëngu ay 12-0 la doon jël ak 7-0 mom nak mom lu xamna dina jël 1000-0 motax jëngu ñu changer ko tudé ko alliance JAD jeunesse amicale de Darou Salam bañ ko ko défé jël nañ fi coupe zonale def fi lu né jëngu baxul parce que fo jëngow dañ lay dor nga daan rek motax mom warna xamné Fatick chasse garder président Macky Sall buñu sonal sen bok tay li fi président Macky Sall def su fekkone 1960 amon nañ ku melni président Macky Sall ci appareil d'état bi Fatick dotuñ ko wax tay lepp lu fi avancer ci dekk bi mënuñ ci gëné trou président Macky Sall parce que ñun luñ fi mëna andi président Macky Sall mo ñu dolel bañ mëñ ko tenné donc dama may wax rek né nit ñi nañ gor gor lu té paré parrainage bi ma ngi koy denk jigen ñi diko denk jeune ñi ba nga xamné bu tijé Fatick ben jour ñu paré li ñuy def dem déposer ko président Macky Sall lolu moy liggéey bi li ci dess nak amul solo di bal ñepp ak di balu ñepp ak té di sante yalla di xaar nak les autres grands projets de Fatick les 1000 lampadaires solaires ci la bok les 25 km d'adduction d'eau ci la bok les 25 km de yobu électricité bi fu nek fu mu amulon ci la bok défarat édicule public yi ci la bok défarat tali yi ci la bok lolou lepp ñu ngi ci bay suñu war té l'air gi Fatick l'air fani mang koy sante suñu borom diko sante le conseil municipal wayé ñepp xam nañ né bu doon budget mairie Fatick rek dina jafé wayé comme ñun yalla bolé nañu ak nit ñi ñuy lijeenti ba en dehors du budget de la commune de Fatick ñu mën fay andi ñu réparer lampe yi défarat lepp ba mu lèr défarat opération coup de poing ci assainissement tay li nga xamantene mo manké won Fatick té doomu adama bu génné aduna dañ ko wara sutural wayé heure bo gisé niw ñu tek ko ci autopap job bi ngay seen ñu mur ko bokul ci sutura metti won na nit ñi jambat nañu ko yalla may nañu ay pexé ba corbiar bobu ñuy wut exi na Dakar dañ ci def ay siège yi ñu ci wara def ak yépp la fin de semaine dina ko andi jëbal ko pap job mi nga xamné lu fi xewati buñ ko woyé dinañu mëna def sutura bi ñu wara def yobbu ko ci armel diko ñaanal nit képp ku mu dal parce que mënta ñak yalla na fi bu mu bari waye képp ku yalla jël ñu sutural la ni yalla sutural do ma non xam nga du question enveloppe parce que tay ji y a plus de 1800 personnes yu fi nek tay li nga am rek
dama la wax né li may joxé ni yalla mako wërsekal ay nit jappalé ma ci ma dem banque jël ci pour mën léna jappalé tay ku nek lu ci sa wërsek rek ngay dajal ñibi ñi dinañu am xar ñi dinañu am xaalif ñi dinañu am jëg soblé ñi dinañu am lénen ak ñi dinañu am soblé kessé parce que les leaders ñi nga xamné ay responsable politique lañu jënd nañ ay saku soblé joxé ko sen quartier ku ci nek lim mën la def tay bo xolé adab binta ndey ami sapa ak ñoo ñom madame sa ñepp ñoy jënd pap job mi dina jënd ñaari saku soblé famu dëkk ku nek mu jox la c'est ça la solidarité loolu lañ fi def motax duñu fi nek di lim ñaata ak ñaata la li am solo moy bo jaaré ci mairie Fatick 9 millions gënë nañ ko jox ko doom adam lo xamé da ngay dem trésor jëlal ko sa bop kenn mënu la gënë xaaliss bobu dila ko jox yaay demal taxawal sa bop trésor signé ñu jox la nga dem loolu def nañu tay kuy imam di jité fi juma ji ñuy jité imam jakkayu mag yi nga xam fa la nit ñi di julé wutal nañ leen xar pour jox leen loolu lepp buñu ko défé pour timbalé doom adam yi la jappalé leen parce que bëss la bo xamantene bëssum timbal la bëssum jappalante Regardez Sim TV au Sénégal, frère. Sim TV Sénégal. Sim TV Sénégal. Sim TV Sénégal, meilleure télé. C'est la France qui vous le dit. Assalamu alaikum bokk Sénégal. Wooratul baña sétan Sim TV. Man la Michel Perlo from Moscou. Moi passe ma prime Sim TV. Ñoo ngi sétan Sim TV. Bonjour, messieurs et dames. Chers téléspectateurs. Moi, personnellement, je vous conseille de regarder Sim TV TV au Sénégal.